asalaamaaleykum sëriñ bi maa ngi yëkkatiwaat kaddu nuyoo kaddu ziar mu tibbee sama xol di ko jëmale si jëmm ju tedd ji nga tegal mu it nuyoo ak ziar yi si njabootu sëñ Tuubaa nga xam ne yàlla def na yaay seen kilifa seen wasila di yëkkati it kaddu cant jëmale ko ci yow loolu nag en tant que président de la république ci ngan gi nga amal Ndakaaru ñu capital bi muy ngan gu ànd ak tawfeex ngan gu ànd ak mbégte population bi yëpp ngan gu ànd ak ngëneel itam ci réew mi jamono ji ñuy wax dog-dog bu rëy dal na ci suñu kaw réew muy faatu fukki xale yu ndaw bébé ak benn ci hôpitalu Tivaouane mu doon lu metti lu tiis lu dal suñu kaw mu fekkoon bitim réew mu mujj bàyyi lépp ñibbisi dem seeti sa xarit xalifa général di Tijaan sëñ Babacar Mansour Sy seeti njabootam seeti it waajur yi nga xam ne ñoom seeni njaboot wàññeeku ñu ànd ak diine nangu dogal waaye ñu ne ñu saytu si suñu wàllu bopp li nga xam ne mooy suñu wareef ak wareefu ñu ñu dénk liggéey yooyu ngir lu mel ni bañati am ci réew mi nan lay feddalee sama taalibe di la wax ni xam naa man ni ma jàppe xam naa liñ ma yéene xam naa it liñ ma defal kon dama lay sant di la gërëm ñaan yàlla suñu borom mu yokk lool sa fan nga yàgg fi lool te ànd ak wér continuer liggéey seen Tuubaa bi nga sumb muy liggéey bu am solo bu am solo boo xam ne neexul xayma waaye université bu mag bi rek nekk na jëf joo xam ni ak yeggali jumaa Masalikul Jinaan ji di jumaa joo xam ni nee naa ginnaaw jumaa Tuuba mat na ndam ci lislaam ñu def ko fii ci capital bi muy loo xam ne dina yokk ba faw taxawaayu yow sëñ Tuuba moo tax bi ma gisee jëwriñ léegi mu wan na jumaa ji ndax keroog ba ñu ñëwee ci ubbite bi mbooloo mi ma ngi woon ñu xool jumaa ji ak ni mu day ak taar bi fa nekk ak liggéey bañ fa def waaye tey nag gën nañu jot suñu temps yëpp xool muy gërëm bu baax képp koo xam ne dugal na ci loxoom waaye nag dina ci jiital Mbàkke ndax xam naa it lañ ci def xam naa la ca jëwriñ ñu def la ca mbokk taalibe yi def muy lu am solo ba ñu visité dem ak seen Mbàkke yu ñu naa ko ñuy wax kër docteur yi de ni ñu fi ñëwee bi sëriñ bi ne am na solo waaye li doon gënati mooy ñu def ko ab dispensaire ci biir jumaa ji nga xam ne saa yu ne dana am docteur yu fa nekk ak ay fajkat ndax jumaa ju jël lu toll même si doomu aadama war na am service d'urgence xam ne lu xew rek taxaw bi dina gaaw kon la fa nekk si matériel yëpp daañu ko gën a renforcer gën ko defar mais bu ma laaj ko ndax am ngeen morgue mooy fi ñu dencee néew yi amaguloon ma ne ko loolu itam fas yéene nañu tegoo ko muy nekk luy mottali liggéey bi si jumaa ji loolu itam bu ci yàlla àndee ñu waxtaan ak ñoom dañ ci taxaw ngir mu nekkaat suñu taxawaay li ci def moom ay sant la rek ak ngërëm ci sa wet ci wetu sa wakki bu baax ci Sëriñ Bassirou ma koy nuyu gërëm itam saa yoo koy yebalee dëgg yàlla mu ngi mottali lépp ci suñu diggante ak yow di nuyu sa rakk yi fi nekk yëpp sëñ Mourtada Falilou koy nuyu ak sëñ Abdoulahad sëñ Mouhamadoun Ibn Abdoulahad ibn sëñ Abdoulahad ak sëñ Abdou Samad Souaïbou di nuyu sëñ Moustapha Lakram moom itam naa ko gërëm ko itam ak sëñ
Goles xam ko Goles Kaltoum yàlla def moom la ñu jiital ren am ci yaakaar ak sa ñaan ak sëñ Cheikh Diallo maanaam sëñ Madické kontaan naa ci fekk ko fi nee naa ko sëñ bi boole nañu waaye gën na leer xam naa ne dinañu gisee ndax yokk jàppalante si liggéey bi moom ak sëñ Samuel Sarr ñoom ñëpp ñu ngi ci ak sëñ Bassirou Lo imam moom ñu ngi koy nuyu di ko ziar di nuyu mbokk yëpp nag xam naa sëñ Koso su ma limee dinaa juum waaye dina yemale lim bi foofu di santaat sëriñ bi di ko gërëm di ko sàkkuwaat ñaan nag ngir réew mi nawet bi ñu dégg nañ yoon na ko yàlla def muy nawet bu barkeel ba képp kuy liggéey ci suuf mun ko muurloo ndox mi bëri te bañ a am ngaañ yàlla jàppale ñu ba nawet bi jëm kanam ndax jamono crise bu metti la ñu nekk boo xam ne guerre yokkuwaat na si loolu yëpp nag dafa indi ay jafe-jafe nguur gi nag mu ngi def kenn kàttanal ngir yombal askan wi dundin bi waaye loolu tam dafa laaj nga ñaanal ñu man sama jëm bopp fas yéene naa dem ci réewu Russie te bokk na si ñuy def guerre bi ngir ñu xool ni ñu woyofalee réewu Afrique yi ñu mën a jot ci maanaam pepp yi nga xam ne ñu ngi ko tuddee blé te bu ñu defal mburu ci loolu lay génn ak yeneen i xeetu ñam te tax na ba xeex bi tax na ba tey loolu yëpp dafa jafe prix yi yokk lool ñu si sàkku ñaan di sàkku ñaan it ci Sénégal mu ko yàlla di yokk fi jàmm ji yokk fi stabilité ndax jàmm si la lépp xëj si la mën a téye réew mi yokk liggéey bi loolu tam am nañ si yaakaar moo tax lii ñu dégg nag ci weeru juillet muy élection yi ñu ñaan yàlla tam nañ ko daan defee rek mu nekk élection yi ñu def si jàmm ak salaam yàlla may ñu si ndam tam loolu la ñu ñaan ndax ñu mën a mottali suñu yéene ci réew mi maa ngi sant bu baax di gërëm te lu xamal ne it ñëw bi bëgg nañ si loolu nag fii ci Ndakaaru ndax rek ñun ñoo war di ñëw Tuubaa la set waaye boo ñëwee fekk si nag askan wi loolu tam dina nekk lu am solo di yéenale kàddu bi foofu di la sant di la gërëm Mbàkke ñu fi yàgg te ànd ak wér jërëjëf Mbàkke. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi allazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah alhamdulillahi allazi lam yattakhis waladan wa lam yakun lahu sharikun fi lmulk wa lam yakun lahu waliyyun min az-zulm. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ci ndigalu sëriñ bi di sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadou Mountakha ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te ànd ko wér ba mot li mboolem sumb yi ak naali ci liggéeyal sëriñ Tuubaa ak liggéeyal lislaam. ñu dalal jàmm nag ganam gi di président de la république Macky Sall ci siyaare bi nga xam ne sëriñ bi defoon na ko jëgleel ko waa Ndakaaru ni mu ko baaxoo nag moo itam mu ñëw fi siyaare si ko ci bis bi danaa ci dellusiwaat ca kàddu yi nga xam ne sëriñ bi yóbbante na ko ci moom. kon sëriñ bi nee ne ñu ngi nuyu ñëpp di sant bokk jullit yëpp di sant bokki taalibe yëpp di sant mbokki réew yëpp ngir xam na ne fii mu toog al ulamaa warasatul anbiyaa yi te moo doon Sëriñ Tuubaa te Sëriñ Tuubaa moo doon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. kon fa sëriñ bi nekkoon rek foofu la nekk mooy yéene yëpp ñu yéene ñëpp yërmande li muy wax ne lépp lu mu doon rek ñu ngi ko yéene saa bopp ne laa ko yéene ñëpp loolu la suñu doon delloo ci moom. jullit yëpp itam maase ci nangul ko loolu ba tax yoonam bi ñim seq lislaam yi ñëpp ñëw nañ fi ñim seq réew mi ñëpp ñëw nañ fi ngir siyaare si ak dolli ko barke ngir xam ne fii mu toll waxuma ko ku ñaanal waxuma ko jàkkaarloo moom waaye mu wàcc ci suuf si rek barke bu rëy la te li koy firndeel it ñëpp xam nañ ne taw moom barke la keroog ba mu wàccee ci kër gu tedd gi di kër Serigne Touba fa saasa te baaxuñ ko di xaar waaye fa saasa la sotti ab taw ci biir dëkk bi
noonu na kon mandarga la ci ne ijaabatu am na ci dikkam gi kon nag ñu war a dalal xelum ñëpp xelum taalibe yi ak xelum jullit yëpp ngir xam ne jàmm ak barke rek fi wàcc kon ginnaaw bu loolu jàllee dikkam gi nag moom day sof rek ci li nga xam ne Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne mooy lépp gis nga lépp yàlla def na ñëpp xam nañ biñ koy génne mu jóge Ndar jaar fii ñu war koy génn réew mi di ko exilé natt yu metti yom fa dajal muy ñetti guddi Ndakaaru muy lu tar loo xam ne keroog ba mu fi ñëw dugal nañ ko ci néeg bu xat bu tiis boo xam ne ay ràbb ak lu sam xel dem ci lay mettital nit ba sëñ bi sëgg julli sax xew ko mën boole ci dafa xet gu naqari lépp luñ jàppee loo koy mettital ñu def ko nga xam ne sëriñ bi xam nga ne étape bu ne jaar na fa étape bu ne jaar na fa ba dem Gabon ba dellusiwaat waaye fii rek ngeen dégg mu wax ne iza sakartu zalika al mabita wa zalika al amira wa fubuta taarat ila al jihaadi bil armaahi nafsi walakin zabba an il maahi fi ñu ko jaarale fépp xelam mu sa xalaat dara wala mu dis ci moom waaye fii rek bi ñu fa accès ci la xelam dem ci ne daa war a jóg rek déclaré jihaad waaye rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dox diggam ak loola kon bu yàlla defee ba mu fi agsi ba mu bind ci biir xasidaam yi ne nafaale xayrillaahu fii ndakaaru kulla azan li jarahu makaaru suñ borom tàggale ko ak loolu bañ génn ko réew mi ba mu dellusiwaatee ba agsi fii la wàccaat kon fii barawu Sëriñ Tuubaa ba mu ñibbisee itam ñëpp maase ci teertu ko murid yi ak ñi duti murid ka ci jiitoon mooy Cheikh Ibrahima Fall ñëpp xam nañ ne mu demee waaye jullit yëpp maase ñëw ci di ko ndokkeel ngir dem jëm dellu te dellusiwaat am na ci ñoo xam ne buñ nee sëñ bi ngi dellusi ci gaal gëmuñ ko woon ngir ba mel na moom lañ mës a gis tubaab yi génnal ba nag dellusiwaat la mu àndaale ndam rëy yëkkate ñaari loxoom yi tëdd yaa dem naa liggéey ba ñëw àndaale loo xam ne du jeexati mukk bu ngeen fi seet nag xamal leen ne loxo bu tuuti bi moo ko jëf ba noppi nag yëngu ci wax ne lii aw si li la si uridu wan faxi bi wal wara yaa mu wax ne yéen àndut fay mboolem la ma fa liggéey kat jéglewu ma ko kenn ku lu xeetu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak sama nit waxit na ijjaal rujuu'i ila qawmi saadatana wal takfina yowma jamihil xalqi niiraana kon Ndakaaru am na ci place bu yaatoo yaatu ndax bi ñu dem fi la jaar te bu demutoon du ëndaari ndam li mu am waaye bi ñu bisee itam fi la jëkk a wàcce noonu nag la ko ñi ko fi wuutu ñëpp tàmbalee ci Cheikh Mouhamadou Moustapha xam ngeen ne kër di foosi gi moo ko moomoon daa fi ñu taalibe yi di ko fekk Cheikh Mouhamadou Fadil itam noonu la ko daa defee lii sëriñ bi def nag dañuy fàttali Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nganam gu rëy gi nga xam ne la mu àndaloon ci oto daanaka mën na téeméeri oto ñëw fi gana si El Hadj Diouf Kébé ak yoon ba nga xam ne ñëw na ànd ak Serigne Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma dem ba ca Palais dem seeti président bi fi nekkoon Senghor kon loolu lépp itam ba yàlla def Cheikh Abdoul Khadim Mbacké jaar fi Serigne Saliou Mbacké jaar fi ba Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ñëwee itam ñëpp fàttaliku nañu 2008 ngan nga xam ne defaroon na ko président bi fi nekkoon di Abdoulaye Wade loolu lépp itam di ay ndam yu yaatu ba ak Cheikh Sidi Moukhtar ñëw ñun daa def at mu jot mu tànn ay nit di leen yóbbu Makka saa su ma sànn accès daa nga ñëw yëkkati ay béy yu bari barkeeloo ko ci biir ñooy ñu lay yóbbu Makka ñëw siyaare si ko ànd ko moom ba yàlla def moom mii nag mu toog fi di Serigne Touba liggéeyal nag ba làq ngërëmam di doomi Serigne Touba yi kenn ku ci ne wax nga ko loo xam ne buñ ko tàmbalee di ko nettali fii bu guddi fii la ñu fanaan kenn ku ci ne làq ngërëmam mu gënoon laa doy ci sa jëmm gënoon laa doy ci lépp loo mos a def la ci firnde it mooy Serigne Saliou Mbacké bi ñuy njëkkee teg xeeru jumaa ji ca pàkk bu njëkk ba
Serigne Bakki ñii lay wax ne ko boo demee ci Cheikh yabal naa Cheikh Mouhamadou Mountakha kon bu ñu àggee ci bis mu ñëw teg xeer wi kon nag la Cheikh Mouhamadou Fadil daa wax ne maa am taw féexe teg xeer wi jëkk ci jumaa ji waaye maa am taw féexe teg xeer wi mujj jumaa ji kon moom lii itam amaan na taw féexe xeer wa njëkk ci jumaa bi Sall Gudiaby moo ko teg waaye yàlla def na liggéey bi sottewaat ci biir nekkam Sëriñ Tuubaa kon yàlla na yàgg lool te ànd ak wér muy jëmm joo xam ne nag ñëpp ko xam waaye fàttali dafa baax amul benn bëgg-bëgg soxlawul dara loolu Sëriñ Tuubaa kilifaam gu tedd ga Cheikh Mouhamadou Bachir mas na ko wax ne ko man de li ma jaaxal mooy ñun taxaare ñun daana na bëggu dara mu ne ko la ma bëgg dee jafe la mu bëggoon mooy lii rek te mooy xetti li bindee fi bëgg ñëpp texe bëgg ñëpp gindiku bëgg ñëpp amul taalibe te Sëriñ Tuubaa ñongal doo ko it ndax li mu ko defal ci xoli jullit yi defal ko ci xoli taalibe yi defal ko ci xoli ñu bokkal Sëriñ Tuubaa wa yu'thiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasatun mboolem ñu bokkal Sëriñ Tuubaa kenn ku ci ne sëriñ bi ne ci kaw suuf moo la gën a yow nga ne fi loolu nag suñu borom da koo fay xolam kon la sëriñ bi waxoon ne wa min saadatil fata xaytu xasat an laa yuruddahu fa awdihi rasat loolu moo ko def moo ko may li mu am mooy xol yëpp maase ci jublu ko xol yëpp maase ci nangul ko ndax kat li ko gën a may Sëriñ Tuubaa daa wax ne na ngeen xool bu baax fi ngeen di def alali taalibe yi ndax nit foo def fu alalam dugg ab xolam jëm fa moom la yàlla def léppam da koy jëmale ci Sëriñ Tuubaa léppam da koy jëmale ci boromam moo tax ñëpp maase ci nangul ko amul dara lu bëgg amul dara lu bañ loolu su bëgg ñëpp defaru bëgg ñëpp texe kon yàlla def mu jëkkoon fii ñëw bu jëkk doon ubbi jumaa ji loola doonoon lu may wax ndamul yoonu murit ndamul lislaam lay wax ndax Sëriñ Tuubaa kat mbiram xattalu ko woon julli yëpp la ci daa dugal julli yëpp maase ci bëgg ko ba kenn ku ci ne jàpp ne yaa ci gën a yee sa morom ba yoon wii nag mu ñëw di bëgg nit ñi barkeelu ci moom ci waa Ndakaaru ci jiital Serigne Bakki Faye mi nga xam ne moo na ci seen kanam Serigne bi may la ñetti fan yoo xam ne day ñëw ànd ak ñoom julli ajjuma toog ci kër Serigne Touba gi dundal barab bi ñëpp ñëw fii ngir xatli ko ngir xam ne wala chômage la xuma mi jooje Serigne Touba waxoon ci Rasulullahi xar kanam bi ku ko séen rek dana far say njàqare yéemu naa lool ci poursuivu taalibe yi démb am na taalibe bu fi ñëw mu ngi tudd Alhaji Yande bii Alhaji Yande lañ ko tudd man sama suma ko gis yëkkati $2 millions wax ne damaa dégg nga nag sëriñ bi ma jaay sama oto taxi laa jël ñëw ne daa bëgg ma tàmp ci bis bi kon poursuivu nit ñi kenn mënta natt fu mu yem loolu lépp nag fi mu ne rek ko may kon ñuy ñaan mu yàgg fi ci ànd ak wér di ko jeexale nag ci kàddu yi ma yóbbante ci ganam gii di doomam di ab taalibeem di ab soppeem itam ndax sëriñ boo ko jël def ko doomam taalibe gi moom moo ko waxal boppam xarit soppe gi it ko xam sëriñ bi ku ne xam nga cofeel gi mu am ci moom cofeel gi àgg na foo xam ne boo ko doon natt xawu fu muy tàmbalee xawu fu muy yem kon sa diggam ak sëriñ bi adduna sépp xam nañ ko la sëriñ Abdou Lahad doon waxee ne ma fànn di su ko woon ko amu bët te ko amuti bët jër te waxal ma du gis waaye seen diggante ñëpp xam nañ nu mu demee waaye li ko ñëpp di xam nag li ma ci xam ci seere kenn xamu ko ci ndax yàlla def na sëriñ bi doxale na sama digg bu ma yónni ci moom kon li ma wax léegi ci biir mën naa ko jottali jullit yëpp xam ko rawatina taalibe Sëriñ Tuubaa rawatina ñu bokkal Sëriñ Tuubaa loola mooy cant gu ko sant ak ngërëm gu ko gërëm ndax lan boo xam ne jàppale na ko ci liggéeyam bi ci li mënta ñàkk mooy diggéem nee na loola dara suppoo ko ci da koy feddliwaat ñaane itam mi ngi lay xamal ne la na sam xel dal te sa njort rafet nee na lam la waxoon rek dara suppoo ko ci mooy ñëpp fi jug di sàkku mu ne moom
am na loo xam ne bu ko defee day mel ne ak wor lay doon ndax ñaan gi sëñu ko ndax mënta ñaanal kii bàyyi kii ndax lu ñëw te leen la mu ne yow nag yàlla dafa def sa digg moom àgg foo xam ne xamutul nan lu muy def moo tax mu jéego ñu teddee dem ba ci bariwul Sëriñ Tuubaa jàkkaarloog sëriñ bi dénk la ko nee na dénkaan lam la ko dénkoon nag nee na mi ngi koy feddliwaat nee na sam xel li ci xam ne dara supp ko ci moom loo soo yokk loolu nag la ko may sa jëf la ndax xam ne ne moom amul soxla su boppam ndax moom mi mën na ci seere ba toog na foofu moom xëy na ren la fi am fukki at ba mu nekkee wër Sëriñ Tuubaa mës a dégg soxlaam bi mu nekkee Sëriñ Tuubaa it mës a dégg soxlaam lu mu ko wax rek soxla si taalibe yi ak soxla si bindee fii tax te ñëw na nag mu am weer te yëngu ci moom ci soxla nit ñi loola rek lépp lu ci dégg daana ci def ba def ci lu mu rut ñoo na loola nag kon mënu laa fay dara la ñuy sant la ak gërëm la ak lam la waxoon ne bu njëkk dalaa dénkoon sëriñ bi di fedd li dénkaan la waaye bi la yàlla falaatee rek ñoo ne mu tàmbali ñaan ñoo ne ñaan googu nag li ci jiitu mooy suñu borom dëgëral la kàttangal la mooy la góor ba li nga bëgg yéene liggéey ci liggéey ci réew mi lépp loolu la koy may rek nee na muy ñaan ci barke suñu Tuubaa suñu borom dimbali la ci loolu defal la ca tawfeex gàttandu la ca defal la ca nam ba nga ko bëgg nga amee ko ni loolu daal mooy li nga xam ne am na ci sa digg moom nee na cant gi ak ngërëm li mu ngi ko seeral nag njabootu suñu Tuubaa gépp ndax xam na ne loo ko defal jënd suñu Tuubaa tax mu def ko moom bu mu seqal nag kon war nañoo xam ne fii la nekk ci digg moom dara luy nuyu lënt wala nuyu lu ko yées lenn loo xam ne yaa ngi ciy dugg itam te waxtaanoo ci mu ëpp te lépp lu la ci sant itam lu metti itam am na ci boo xam ne àgg nga ci ne ko lu ma ci mën a fekkee dinaa ko def ngir si jëm loolu lépp nag nee na nga xam ne fàttewu ko ndax askor loo ko defal du ko fàtte li may jeexale rek mooy li ci mujj mooy Tuubaa ñëpp xam nañ ne daaw mbënd mi méttee fa amoon wa ñëpp xam nañ ne mbir mu dellu ko waat ci nab bi dem ba tàmbali gën a sori bay génn ci armée bi ak li gën a jege jumaa ji ëpp juróom benn weer sëriñ bi wax ak yow ci téléphone yónnee ma fa ci yow wala ko waxee fa sansa nga jël ci ak dogu ne farata la mu gën a gaawee danañ ko def joxe ci ay ndigal mu toll ci ñaar fukki milliards ak ñett lu bokk sa liggéey yañ fay def ñoom yoo xam ne tàmbali nañ ko lu ëpp ñeenti fan wala juróom fan loola itam sëriñ bi nag ñu la ci yeesaatu cant ndax bi mu la koy wax kat ñëwoon na la liggéey bi kat mooy li gën a farata lépp ñoo na loola nag lépp Sëriñ Tuubaa moo ko defal kon nag Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne waxoon na ne anna man waasalani laa li haradin dunyawin fa innahu yakunu min al muharibin képp koo xam ne ñëw nga ci man te dara yi àdduna taxul a jóg suñu borom daan la boole ci gën a jege képp koo xam ne anna man waasalani li dunya faqat fa inna allaha yukrimuhu ma daama hayyan képp koo xam ne nag ñëw nga ci man te àdduna ki sa taxal a jóg suñu borom daan la taral sa giir dund kon nag nee na fàttali na la ko bu yàggul rek na nga xam ne jëflantoo kenn li ci dëkk bi ko du Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa rek ngay jëflanteel nee na Sëriñ Tuubaa mi ngay jëflanteel nag nee li fi yaay ne foofu na la wóor sëñ bi lépp loo ko jëfee rek pay gaa ngi sa kanam ma war ko fàttali mooy li fi xew ci réew mi di ay bakkan bari yorot lu mat fukki nit ak benn loolu xam ngeen ne musiba mu rëy la mu wàcc ci réew mi kon président sëriñ bi nee na mu ngi la koy jaale di ñaan itam loolu jeex ci réew mi suñu borom bañ di fee teg fitna jutal noonu waaye ñu xam ne nag nattu moom ab jullit ko tax a jóg foo déggal nattu rek yéefar tax ko jóg yéefar mbugal la moom ci biir loolu nag sëriñ bi nee na mu ngi jël am njaal ak siyaare di ko sëriñ Babacar Sy Mansour mi nga xam ne mooy kilifa ga di ko teg ci loxoom moom ak mboolem ay rakkam ak i doomam ak njaboot gi yëpp di ko siyaare ci biir loolu sax sëriñ bi yónni na doomam sëriñ maam Thierno suba incha allah tey sax lañ waroon dem waaye moom ñu yónnoon fu délégation ñu ñëw ngir siyaare si sëriñ bi waaye suba jàmm incha allah sëriñ bi yebal na leen fa ñu dem masawu njaboot
masawu sëriñ bi masawu ñu ngi ko seqal ñaan itam ci nawet bi ñu jub suñ doon def ci barke ndax xam na ne fii adduna si toll crise yi metti na te li ëpp ci li ñuy jëfandikoo bitim réew lay jóge te loolu itam xam nañ ne gis na ci nguur gi ndax mi ngi koy jéem a yanu ngir bañ mu metti ci nit ñi kon nag loolu day mel ne suñ doon day defaat ab junj bu rëy ci ñu xam ne mbay moom mooy lu war a jiitu kon sëriñ bi nee na mi ngi soññaat ñëpp ñu gën a góorgóorlu ci tool yi gën cee def yitte gën cee taxawaay ngir mbay mooy li jiitu kon nag yow mi nga xam ne yow la yàlla def nga teg ci bopp réew mi yëg na jéego yi ñu ci def waaye mbay mi rek doyut ndax mbay mi daanaka boo doon xool lépp ci Sénégal ay béykat lañ kon boo leen dimbalee nga ñëpp kon loolu sëriñ bi nee na ñu ngi la ci sant di la ci gërëm ci li nga ci def waaye di la ci ñaax itam loo ko gën a mën a dolliwaat nga dolli ko ngir fii adduna si toll wane na ne mbay mooy li war a jiitu yëpp. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.